ñemeeti ñoo jéggi benn jéggi nee na seen kilifa ni leen taxaw leen bu leen dem ñu taxaw nee na bi nga xamee ne fajar fekk na ba jant bi fenk ñu soog a dem gisatuñu ñooñu mu nekk nag mbir moo xam ne jaaxal na leen nekk na ci seen xol bi ñu agsee ba toog ay fan nee na kilifa ga wooma di waxtaan ak man daal di ma lamp ma waaw yow daal defe naa boo demee denc nga ay gars yi yoo xam ne boo duggoon ci mbir mu am solo danañ la dimbali nee na ma ne ko waaw ñooñu ñu mel nan lay doon nit la ñu wala jinne di ko wan ne daal yëpp xaw ma ci mel ne daal xaw ma ci dara nee na mu ne ma xam nga ko nee na ma ne ko ah man daal li ngay wax waaw nit la ñu wala jinne wan mel na daal ku ci xamul dara nee na mu daal di noppi nee na may ma noppi bàyyi leen loolu mooy ahlu badri ñi nga xam ne ñoo dikkoon ngir tiital bi ñu ko laajee ne ko ahlu badri ña xare woon badar ndax sahaaba ya ñoo ñëwaat noonu di xëbal sa noon yi wala malaayika ya àndoon ak ñoom mu ne leen malaayika ya ñu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci wala déet mu ne moo leen jiite woon ñu ne ko ana lu waraloon kon ñu ñëw mu ne nañu dimbalee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci badar ak sahaaba yi te sëñ Tuubaa ni ko waxee ci miimiya jundun bi xaylin wa armaahin malaikatun fi yawmi badrin rafathu man aw bakama waaye alfun wa alfun wa alfun baadaru jiyafan fi dalika alwaqt mimman sha'nuhu azma waaye nee na dañoo dikk ngir tiital waaye dikkuñu ngir xeex ndax malaaka xajul mel na malaaka rek xajul ci waa adduna bu ñëwee ngir xeex waaye dañoo ñëwoon ngir tiital nooni yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu ñëwoon ngir tiital nooni yonent bi na la ñëwoon ngir tiital nooni sëñ Tuubaa yooyu ca ba nga xamee ne jéggi nañu day ba jaxas ko soldaar yooyu ñu di ko lor loraange jooju loola daal di dañ loo tax mu ne lii qaada ahla badrin al usuda man zahzaha al waashiya wal hasuda moo tax mu ne yassara lil muna la daal yu bëri wali man qaada li ma haaba an kulli wali nee na béréb bu doy waar boobu béréb bu lëndëm boobu di béréb bu kéefar di béréb bu lëndëm di béréb bu weddi yàlla di béréb bu moy indi fa ay malaayika yi nga xam ne ñoo walla woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam bay noonu gis leen ba tiit nee na ump ne bépp wàllu yu budul man doo nga ma sa tax sama borom def ko foofu mu ne yaquudu lii xaysu aquna allahu tabshira la ilaha illa allahu fu ma toll rek suñu borom mi ngi may indil mbégum la ilaha illa allah tabshira la ilaha illa allahu nag fu mu ko waxee mbégum la ilaha illa allahu mooy way yuridika bi xayrin fala radda li fadlihi fu mu waxee nag char la ilaha illa allahu mooy wa yamsaka allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa Abdullah ibn Salim ibn Hanbal moomu nettali na ba tey mbedd mu xat moomu ñu jaarale woon sëñ Touba ba tey ci béréb boobu fekk am na yëkk woo xam ne wii du nagu njaa àll sunu nag yii la yëkk kuy woo xam ne dañ koy yefal ba mu am kàttan mu met ba nga xam ne du gis nit sëñ Touba jóge ci catal mbedd male ñu yarxal yëkk wa mu jóge ci catal mbedd male ñu war a daje nee na bi nga xamee ne yëkk wi séen ne ko rek met gi mu met nga xam ne du gis nit dafa daal di mel ne lu naaw nee na waaye bi mu ko jubee rek dafa mel ne lu ñu yëkkati mu naaw jël ko dal ci àll ba dal di mel ne lu tiit dal di daw topp àll bi ko jaaxal leen ci loolu la Abdullah ibn Salim boobu di waxee ne bikrun min al baqari ahli taayatan fi l jawwi xatta tawaarat fawqa tayyaari mu ni ni nga xam ne ba tey li mu jaayante woon ak suñu borom te kenn mosu koo ñëwee jënd fitna yi ci nekk ak tiis yi ak musiba yi tumurante gi ci nekk suñu borom di def jéego bu mu jéggi rek mu indil ko musiba moo xam ne nii keneen ku mu fa taxawaloon nga def leneen loo xam ne dana la xañ la nga dund te da nga yàqule leneen béréb boo xam ne dafa daan toog di liggéeyal yàlla yàgg gi mu fa yàgg a toog ba béréb bi sàppi ko sàppi gi mu ko xaw a sàppi ci xolam rek suñu borom dal di koy xiir nangami junni mellantaan yoo xam ne dañoo toll ne ay cuuji ganaar ñu samandoo ko sañu la wokkutu sañu la raf sañu la fëggatu sañu la jàpp benn di ni ko sànni nee na ma dal di xam ne sama bakkanam a jommal ndax wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika mellantaan yooyu sam ko di ko mat mu dal di nee na ba ma xamee nag sama bakkan moo ma indil musiba ma dal di tuubaat dellu ci suñu boroom tuubu aji jege yàlla tuubu ki xam yàlla ki xam na muy delloo ci boroomam ki xam na muy rëccoo li mu def ak na mu koy tuube ak na mu koy dabaatale
bi mu ko defee melantaan yi dal di mel ne dañ leen a xëpp taal mu geesu gisatul dara benn melantaan jegeetu ko loolu Abdullah ibn Salim di wax namlun kamislu xaalil juuf fi zamin yulqa lahu almar'u lam yazun bi idraari nee na melantaan yooyu ñu ko sotti woon yépp nga xam ne bu ci nekk ngir yéen a cuuju ganaar waaye itte woowul lor gi ñu koy lor mat yi ñu koy lor yoonam néewu ci faaliwu ko ndax xolam yàlla tiital na ko tiital goo xam ne te sopp na yàlla sopp goo xam ne te mar na ko mar goo xam ne mënatu la gis lenn luy metti ak lu neex la yemale moo tax mu dal di way xasida googu fi saasi nasaxtu bi shukri shikayati fala ashku ilayhi fala ashku lahu durran wa durri afala mu ni daal naay far naqar boobu ma xawoon a métit lu tuuti mat melantaan yu bari yi tuub naa ko te far naa bàkkaar ba ak sant sa borom dootuma jàmbat sax jëme ci yàlla waxuma laa di jàmbat jëm ci mi def suñu borom lu mu def neex na ma danaa ko gàttandoo ak lépp ak xol bu sedd ak xol bu tàll mu ni nag kon dootuma tawat yàlla mukk sama lor sona ni jant bu di sooye durri afala mu ni mu bokk ci nattu yi ko suñu borom di nattu benn nasaraan boo xam ne mas na koo tooñ bu doy waar tooñ bu metti boo xam ne bu doon am lu ko naqari na ko bi mu fa jógee nag moroom yi di ko tiital ne ko yow de da nga xamul sëriñ bii waaye daal mboolem ñi mas a daje moom ñi ko mas a tooñ ñëpp la leen daal ñëpp teg nañ ci seen bët yow fa nga jëm kenn xamu ko nasaraan la tubaab la waaye mu dal di tiit bi mu ñëwee xam na ne sëñ bi ku fonk daa rek la bëggoon ak këyit ngir tagg bi muy tagg yonent bi ak cant gi muy sant yàlla waaye indaale butéelu ankar indaaleem xarum koy ñëw jox ko addee defeeru nag ci kanamam ne du jóg mukk fekk sëñ bi fabul tànkam teg ko ci baatam nee na ma wax ko wax ju nooy wan ko ne jéggal naa la rafetal sama kàddu jëme ci moom ba xolam dal Musaa ga jóg dem waa ji ci xew-xew boobu lay waxe alaana li laylata qalba zirtidaat min baadi ma jaa bi shaatin wa midaat gàtt bi mu indi da nga mën a reconstituer wiyam fi jaar yëpp ndax bàyyiwul dara te lu ci nekk waxantewu ko ñu borom la koy waxtaan waxal wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te leen lu ci nekk ab natt la te day wane résultat ya ba mu fa jógee fa mu jaaree ca natt ba loolu mooy tax muy bind xew-xew yooyu lépp xew-xew yi daf koo tegale bi nga xam ne noonu la tegloo noonu mu tegloo ci xew noonu la ko teglee ci bind te benn bu ci nekk dafa am mbóot moo xam ne yi ca biir bari na te dafa aju ci xew-xew bu melati ne boobee di yar itam képp koo xam ne jaar nga ci jaar buy niroog loolu le nga xam ne kon xasida yi Sëñ Tuubaa bind li ci aju dafa bari koo xam ne nit mënu koo waxtaane te mbóot yi ci nekk dafa ëpp xalaatu nit yi ne boo ci xam ne nag dafa jaare ci diggante bi mu nekkee ci natt boobu bi mu jaayante boromam loolu yi nga xam ne mooy njëgu li kenn mënatu la ci am muy génn njëg te njëg gi kenn amu ko lu dul moom njëg boobu nag lépp loo xam ne lii jëf la wala lu mu bind moo xam nasar la wala nasm la mu bind ko secret ya ca aju li ca nekk ci tërbiya nekkul ci leneen nekkul ci yeneen xasida nekkul ci leneen nee na benn moom ci boppam xam ngeen ne gaa yi yàlla yi am na ñoo xam ne nawaa joo xam ne dafa toogoon ba mu yàgg benn bis mu xaw a di jaamu yàlla ba njël di bëgg a jot mu xaw a gëmmentu tuuti mu tuub loolu ca ëllëg sa mu taxaw ci kaw siiñum sàkket di tare alxuraan ba biir set xanaa xam ngeen ne kooku du nelaw mu yare boppam loolu nee na lii reewande la ndax di jaamu yàlla ba njël jot ngay gëmmentu reewande la ak ki nga xam ne dafa dem fekk àll boo xam ne gaynde yi bukki yi fa gën a bari mu ne ndax damay léeg-léeg ma nelaw bu ma nekkee ci gaynde yi bukki yi ragaluma yàlla xas boppam ni man ñàkk a ragal yàlla bay nelaw te bu ma demoon ci béréb bu bari gaynde ak i segg ci bukki